ñu mujjee ko ak am na wala Amady Diallo ba tey Amadou Pastef moom daal dafa mel ni jox na ay solution yoo xam ni suñ ko Sénégal voté wala ñu def ko loi yaakaar naa daal saaga ak sosalaate dina wàññeeku ci réew mi. saaga nag bu ñu bëggee mu jeex gis nga man xam nga qu'est-ce que je prône man pour man nañ bàyyi incarcération. ñuy def lan. très bien pour man gis nga injure publique ak ay diffamation on enlève l'incarcération. ñu def lan. voilà yaa ngi indi solution mais par contre ñu considérer ko comme du flagrant délit à juger pour toute la procédure en moins de 9 mois nga xam ni yow soo injurier nit wala nga diffamer ko ci loo xam ni xam nga ni du dëgg minimum selon sa fortune la mais munoo dépasser moins de 40 millions te kaay ma wax la gis nga bu ñu xasee yegg niveau cour d'appel tout est bien yow miy saagaak diffamer dañ koy mettre sous séquestre nga xam ni bis boo paree 40 60 70 80 100 millions yi ñu lay def directement lépp loo am ci bien muy oto bien immobilier dañuy jaay fay waaji ci saa si. mais tu amènes une tu fais une proposition may ma rek bu nit ñi xamee ni. dinañ ko bàyyi képp ku ko def fii ak 10 15 ans mënatoo am kër mënoo am oto. ça va changer te doo tukki mukk te fayoo xaalisu jàmbur. doo génn ci réew mi te fayoo xaalisu jàmbur léegi saa ngay jeex. mais alhamdulilah moo tax ma ni la ñun. on n'est pas là pour dire baax na ak baaxul defuñu. Amadou on essaie de positiver. trouver des solutions alhamdulilah xam nga injure publique yooyu. diffusion de fausses nouvelles yi. léegi mu jeex mais ñun ñëpp on a. yooyu sàmm ñi aay mi ngi noonu tey daa mel ni laay kulunaa moo ne ci xarala gi moo tax xam naa yii di tardé yëpp laay kulunaa ci moom moo ne ci kii bi mag jaay monté Assane suñu gisee li Amadou wax ndax gars yi da ngay sax ay jamono ku naan saa yi de dóor na 200 nangam millions wala dóor na 50 millions waaye day dem tëdd ko penam bu génnee coob xaalis bi kon da ngay gis ne gars yi ñeme nañu kaso waaye dafa mel ni xaalis lañ gën a bëgg. Amadou nag li muy teg dafa mel ni daal bu ñu demee ba àgg ca nit ki mën na fay 50 ba 60 millions yoo xam ni ci sosal bu mu sosal nit moo tax mu di ko fay ba pare ñu interdire ko mu génn réew mi. waaw am na solo son yoobu. Amadou di wax dëgg yàlla lii mu wax nii moom yoon doo def tey man xam ma lu tax mu di ko wax. bismillah. moom mu bàyyi fi sàcc yi nga xam ne ñooy sàcc jurug jàmbur gi ñuy rey nit. criminalisé nañ ko. vol de bétail criminalisé nañ ko. bu criminalisé woon lu tax muy dox kon nit di sàcc sa jur. yóbbu ko bañ a dafa lay fay wax rek li nga xam ne am na loi. mais sàcc yi nga xam ne dañuy sàcc place su jàmbur. loolu waaw yooyu yëpp Assane pourtant loi la ci sàcc. de xam ki sàcc bu doon loi tey jii exemple Kër Ndiaye Lo Baye Mor moomu ñu sàccoon foofu bi ñu jàppee sàcc yi mais woowuñu ko dañoo jàpp sàcc yi tëj leen. ah yoon da ko war a woo. yoon da ko war a woo ñu toog. loolu loi la. ñun leen ndax xam ngeen kii. loolu loi la waaw mooy loi bi bu ñu enquête ñu ne ko waa xam nañ ko mu ne ko di ngeen a dajji place am lan moo tax ngeen dajji ko. après ñun lan ngeen fa jëlee ñu ni jëlee nañ fa nangam ñu ne ko Baye Mor ndax noonu la demee mu ni waaw noonu la demee lii lañ fa jël ban heure ngeen ko dajji mu leer ci boppam leer ci bopp sàcc yi. ay jàpp nañ sàcc yi rek. waaw bu ñu ñu ni sàcc yi delloowaat leen indiwaat leen li ngeen fa sàcc mais sàcc yi indiwaatuñ dara ne ni dañuy dem tëdd ko ña ngi ko tëdd. bu ñu génnee coob ko. buñ ko coobu nuñ koy def. waaye léegi yooyu lañ war a nekk mais tey jii son lii mu joxe solution la. non loolu am na loi bu fi nekk diffamation am na lu fi nekk mosoo gis kuñ fi daan ba nga fay te ñu ngi siy daan ay nit. Cheikh Yérim bi bu yàgg fay de yow yaa ko dul xam. fuñ fay Cheikh Yérim fay na capitaine Touré waxoon na bu ko Cheikh Yérim fayee mu jox ma. kon yow lim ñëwul ci yow moo tax wax jaa ngi doog a am daaneel nag maanaam yow le fait que capitaine boobu ne am li Cheikh Yérim fayee ngi nii capitaine woogu ma ni ma téyel si lii Cheikh Yérim lii la dogalagul. waaw d'accord léegi foofu Modou mi ngi may joxe waar nee na. procédure bi moo jeexagul parce que Yérim dafa def appel maanaam d'accord. waaw Yérim bu defee appel nañ si sëgg gaaw balaa Korité. yow nag gis nga Assane nag sujet bi say problème nga fi bëgg a régler nag. problème de diffamation nga fi wax man Korité fii ak 13 14 jours nga naan ay nañ def appel. booba kañ la defoon appel dafa yàgg. kii nga xamante ni mooy lii Amadou wax am na fi boo defee leen nit ki diffamation bu ñu demee si yoon bu la gañee dafa am daan yu ñuy teg si sa kaw daan yooyu xaalis lay doon da nga koy yëkkati nga teg ko ki nga sosal jox ko. yow kon sa Korité ci xaalis bi ñi lañ ndàmpee nga ko teg. non sama Korité féete na boor mais. kon kay loo naan Korité ba ak ñëw dafa am ñu ma war a Koriteel bu ñëwee man naa yaakaar capitaine Touré dina yëkkati xaalis boobu jox ma ko man ma lekk ko mel man du ma ko def dinaa si jàppale ay nit. Assane nekkal nit. li benn ba li Barthélémy daan wax gars yi nekk ba am lay.
ñu ko waroon a laaj lay wax ni def mu toll ni jotuma xaalis bi. jotul xaalis bi. buy pare di ko am estaté naa yéene ji nag def naa ci sax émission waaye dama cee jotagut. buy pare di ko estaté. biir la di ku doon yaakaar ci Assane booy boo xam ne capitaine Touré la ko wéer te nee na jotul. mais xam nga waa ji nag Assane maanaam li mu teg yow da lay musal ci ëllëg ni toog fee di saaga. la saaga. te mënoo ci dara. am na fi loi boobu am na fi. am na fi. waaw. loi ban la. loi ban la boo nit yóbboo nit si yoon boo ko gañee dañuy yëkkati xaalis ñu dañ koy dàmp loolu am na fi mais lii mu bëgg a def nii loolu moom mënut a nekk tey réew mi dafa am fu mu jëm. yaa ngi ngay jàppale li mu wax. non li mu wax dafa mënut a nekk samay loolu toroxal nit la loolu kay. lan toroxal nit la. li mu wax nii xam nga li mu wax xam nga ñaata million la sas nit ki. koo xamante ni yow boo xëyee doo am loo ndekkee ñu sas la 60. waaw day tax nit ñi bàyyi saaga. non saaga moom bu loolu bu amoon xam nga tey ji moom mënuñoo ñëw yor nguur gi ñoom ñu yor nguur gi di doxal mu war a am opposition yu war a dal ci seen kaw mu indi loi boobu yi kon day protéger boppam. kon da ngaa bëgg opposant yi saaga. da ngaa bëgg ñuy saaga. non duñ saaga mais dinañ dal ci seen kaw. mais dal sa kaw kay waxul aayewul loolu. non loi bi daal sa waay. na ko teg fee moom aayewul ni bu kenn dal suñ kaw saaga la wax. non man la saaga kuñ fi saaga demal ci yoon. bërki démb dong la am koo xamante ni dafa saaga lëx yóbbu ko ci yoon. bi mu àggee da koo jéggalu. lëx jéggal ko ñu ko da ngay defaat vidéo fa nga ko defee woon jéggalu ko mu defaat vidéo fa mu ko defee woon jéggalu ko mu baal ko kon nit ku la saaga boo ko yóbboo ci yoon dana ci dox tànk jàmm. boo léegi nag léegi nag kii li mu bëgg mooy dafa bëgg saaga ci boppam sax nit ki bala koo defati xalaat ko. non saaga moom sori bu jërut sax loi saaga moo dut yoon mais comme que nag nit ki xët na yoon ba def ko nañ la yóbbu ci yoon boo àggee ci yoon ñu daan la li lay daan soo ko mënee tuubaat nga tuub ko su fekkee ni daan nañ la ci nga yëkkati xaalis bañ la daan nga jox ko mais loi am bii moom na ko teg fee benn loi bii mu jël muy problème ci réew mi nañ ko lijjantil ba mu leer naa ñu sunu bopp comme ni mu defoon nii na wër plateau yépp leeral ko nit ñi ba mu gën a leer seen bopp bala ñu ko wote waaw loi bi doy na sëkk. Assane de nit day am ay si ba jërëjëf merci beaucoup. Alaaji. noo gisee kàddu Amadou Baye dafa mel ni daal joxe na loo xam ne xalaat la ci li fiy génne saaga ak wax ju bon. waaw saaga de waras naa xalaat naka la ñuy def ba nit ñi ba ko parce que nekkul loo xamante ne bi lu rafet la léegi nag saaga yi nag dafa bëri ay façon waaw xam nga am na saaga maquette yeeg maanaam ci mbedd yeeg yeeg yooyu ndax yooyu ci la bokk wala saaga ci maquette mooy lan internet yi wala saaga ci kii ñuy saaga maquette xam nga tey jii boo génnee fii léegi tey nga gis ñuy saagante ñooñu bu ñu yóbboo ci yoon ñu war daan yi war leen a dal. non injure public. waaw xanaa la ñu. xam naa maanaam taal sa live ci kaw wala nga def sa vidéo di saaga nit. moom boo jëlee public xanaa ci kii nañ wax ne ci internet yeeg. kuy saagaat ci internet ci kii yeeg affaire yooyu quoi. mais nit ñi saagante xam naa bu koy wax moo dinañ ko encadré. moom gis na théâtre nit ñi saagante fii ci kii bi kat loolu. non moom gis na théâtre bi ndaw si dafa saaga waa ji damay nangam saaga bu bon si théâtre bi. gisagoo ko waaw théâtre yi moom yóbbu ko ñu ngi commencé di exagérer. saaga wu ñaaw la ko saaga. bëgg Assane génnal théâtre ci kii bi lañ nekk. saaga la kooku ñu dem si yoon ngir yàlla bàyyi ma yeggale. saaga bi ngeen di wax. saaga mbedd waaw nekkuñu ci théâtre nga saagay maquette yi mu wax maquette yow yaa mas dugg si maquette gis nañuy saagante moom saaga yooyu àgg del xam nga dafa am saaga garage saaga kii saaga garage yeeg yooyu yëpp daa joo xamante ni bii saaga yi garage boobu bu ñu fa duggee kenn garage yeeg am na saaga yu bon ne waxewul foofu nag yii lay wax nag déet saaga la wax déet saaga ku fi saagaat non waxut yooyu waxu ko de moo tax ma ne saaga kii quoi moo tax ma ne yan la wax non yii am ci internet xam nga fu mu toll nii tey ba moo tax xam yëpp ci encadré loi bi la loo xam mais saaga garage yi ku ci mën dara non tey jii fi mu toll tey bu ñu ñëwoon saaga rek avancé oto bi wala ma garage bi léegi boo demee tribunal doo fa xaj dafa xaj garage yi alaaji garage yi ci yooyu la ñuy yendu ci la ñuy yendu yow avancé oto bi waaye yow alaaji loolu client yeeg yëpp ay dem ci yoon de borom saret yi li ñuy xëy dagg waaw saaga yooyu yëpp xam nga yooyu yëpp dafa am ay saaga yoo xamante ne bii dafa kii quoi xam naa saaga internet beeg mais li Amadou Ba wax li ci am solo mooy idée bi xam nga tey xalaat bi dafa tegu maanaam mu am xalaat bi li tax mu am solo maanaam la plupart ñiy saaga ci internet bi dafa am luñ ciy wut moo tax ñu di ko def moo xam dafa am politicien bu nekk seen ginnaaw di la saagaloo diw
xal comprendre nga. mënu koo saaga parce que am na borom ñi làmmiñ yoo xamante ni bii tey da ngay yëg ni. dafa am ñu leen di def lool li nga xamante ni bii moom la ñuy def. comprendre nga. yooyu nag ginnaaw waa ji koom la ciy wut. nga xañ ko ci koom. lu gaaw la pour mu dakkal mbir yi. parce que bu ko leeree ni. moom lii lim ciy encaissé bu ñëwee encaissé benn 100000. ñu laaj ko 300000 war a fay 400000. bu boobaa dootu ko jar. dina ne saaga bi si day seer. liñ may fay parce que léegi li may dépensé bu ma ko defee li may kii doo ma ko jox. comprendre nga te it kay saagalu il faut mu yokk loxoom kon. est-ce que comprendre nga pour mën a loolu. yaa ngi dégg maanaam li mu wax nii mën nga jël yëf yi nga def ko beneen mbir moo xamante ni dina permettre te nag mu nekk daan yoo xam naa sax moom dama wax na daan ba ay 40 millions et cetera daan la yoo xamante ni bii tey metti na. mais da ngay xool li nit ki di teg ci deru nit ki. tey jii am na koo xam ne Assane bu la waxoon ne la kaay ma jox la nangam saaga la doo ko nangu. ci mbedd mi ci public. dëgg la mu ne la kaay ma jox la nangam saaga la donc kay du ma ko nangu. yaa ngi dégg kon donc daan yi nga xamante ni bii tey moom lañ ci teg daan yu war la man jàpp naa ni nit ki bu demee bu mu wóor ko ni bii tey ci saaga bii muy saaga mën na cee ñàkk këram wala mën na cee ñàkk otoom. du saaga. mooy la nga doon wax ca diplomate yi mooy ñëw démb rek ndi jaay jugal fay. voilà ndax passeport bi. voilà dina xam ni muy comporté woo. mais tey fi mu toll nii tey am na koo xamante ni fii lay saaga léegi nga jël ko dugal ko ci kaso bi. waaw amul problème ña koy saagaloo di ko gérer ay mbiram. wallaay fii lay génnaat léegi nekk héros nekkaat mel nañ ko di saaga. mais démb rek intervention waale yi Diouf bi alaaji waaw am na ci koo xam taf na ko wax na ko daanaka li mu ko wax ay saaga la. voilà donc il faut que saaga yi ñu commencé li kii wax ni Amadou wax ni teg kii yoo xamante ni bi son yi bu but ay pexe di amaan nit ñi te mu nekk nag yoo xamante ni bii nag nekkul ni da ngay amaan nit ki du fay maanaam bu fay sax ñu sisir ay mbiram li mu am ay bien ba noppi topp ko ba noppi nag tere ko ne ko dootoo génn dëkk bi. waaw mais nag bul fàtte nag maam Paate nee na nag nañ jublu ci gën a farata muy sàcc jur non saaga yi dara gënu koo farata saaga yi Assane saaga yi dafa doy waar nekk ci internet yi di saaga nit ñi rek di wax lu la neex loolu jaaduwul. mais maam Paate nee na loolu ndax bitim réew. non bitim réew tax xam nga bitim réew waxuñu bitim réew mais ci biir réew mi moom fii moom ñi fi ne saaga moom da ngay saaga bàyyi fi rek. fii moom ñi fi ne nga fexe encadrer leen. fexe de telle sorte que kii xam nga loolu bu fekkente bi daan yooyu dal na ci ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci biir réew mi kon képp koo xamante ni kii yaa ngi bitim réew kon da ngay mën a toog bitim réew mais dootoo mën a toog fii nee na yaa ngi saaga nit du dëgg donc am na yoo xamante ni bi ay dogal la yoo xam ni pour man war nañ ko ci jël parce que dafa commencé ëpp quoi d'accord waaw nit ñi wax ju ñaaw ji nga xamante ni ñoom la ñuy waxante moom la ñuy wax ay nit fekk góor goo xamante ni gi góor gu set wecc nga toog di ko yekk lu mel ni xeme te tegoo ko fenn lu rek léeg-léeg da nga am loo ciy gañe ki doon jóg xaaju guddi saaf ci lay bokk wala saaga boobu moom kooku moom li mu war a fay dafa bari xam naa li mu war a fay moom waaw ko saaga bi géej gi quoi géej gi mu ci boole waaw dégg nga ak teer bi moom teer bi ñun avant muy daw la ko bëggoon a jël am fu mu ko def sànq ko kon nu ñu koy auditer fu ñuy jaar ba auditer ko Ababacar Thiam nee na Assane mooy saa mooy Assane waaw kon de catastrophe am na nu mu amee saa mooy Assane loolu ci ban gravité moo ca saa mooy Assane mooy saa waaw Assane nga xam ne 50 la jërëjëf am na solo escroc international 50 la ay ja